أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yépp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ginnaaw bi ñu leen ñaanalee yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu farate yi ak naafile yi ak lépp luñ ci dundale, te yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram bañ fekkee ay at yu bari yoo xamante ni dinañ ko woor. yàlla nangu bépp ñaan bu ñaan ci koor gi. ñoo ngi sant yàlla bi nga xamante ni commencé nañ ko ba léegi ñoo ngi ci fan yi nag ñu war a dugg ci fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yi mujj yi ci weeru koor. suñu waxee fukki fan yi mujj ci weeru koor, ku nekk sa xel dana dem ci guddi laylatul qadr, guddi googu nga xamante ni guddi la bu barke, ndax yàlla bi mu koy nettali daf koo màggal, ndax dafa wax ne wa ma adraka ma laylatul qadr. kon daf koo màggal ci bi mu waxee ne wa ma adraka ma laylatul qadr. waaye tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon gën a ñaax ci ñuy fonk fukki fan yi mujj yi ci weeru koor. nday Aïcha ummul muminin solo na ci benn xadis boo xamante ni boo demee mu ngi ci Muslim. Aïcha di wax ne kaana yajtahidu sallallahu alayhi wa sallam fi l ashhuri al awaaxiri ma la yajtahidu fi gayrihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mu ne dafa daan gën a góorgóorlu yittewoo jaamu yàlla ci fan yi mujj yi, mooy fukki fan yi mujj yi ci weeru koor, góorgóorlu koo xamante ni daf ko daan def du ko daan def ci yeneen bés yi jiitu. ci beneen xadiis sax wax na ne dafa daan axyaa laylahu, dafa daan dundal guddi ya ci def tahajjud. waaye du ci yam, waaye wa ayqada ahlahu, dafay yee ay ñoñam pour ñu jug dundal guddi yooyu noonu. nga yàlla moo ñu wax ci alquran ne qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen protéger seeni ñoñ, seen bopp ak seen ñoñ safara. dégg nga Yonent bi muy firi aaya googu dafa wax ne nu ñuy defee loolu, yaani protection bi lan la, mooy ne lépp loo gis lu baax loo xamante ni yaa ngi ci nekk, da nga jéem ba sa njaboot tamit kadaalika nekk ci. su julli jotee na nga wax sa njaboot ne leen yaa ahla salaatukum, na ngeen jug julli yéen samay ñoñ. bu génnee azaka jotee tamit kadaalika nga def ko. bu miskin bi ñëwee taxaw di yelwaan, nang leen wax ñu génnee sarax. lépp lu baax loo xamante ni yow yaa ngi ci rek na nga jéem sa njaboot nekk ci. su ko defee boo defee loolu, xamal ne yaa ngi uutal sa njaboot protection bi nga xamante ni moo leen di fekk walis safara. waaye lu ñuy déggee ci xadiis yi rek mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fukki fan yi ju duggee dafa daan dundal guddi ya ci jaamu yàlla, ci jàng alquran, ci tudd yàlla, ci zikkër, ci julli, dégg nga, ci bépp jaamu yàlla goo xamante ni dafay tax nit ki gën a jege borom bi. kon yow mii di ma dégg, jàppal ne jot na nga jug yow tamit kazalika nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, ndax fukki fan yi kat ñu ngi ci. su ko defee nga góorgóorlu ba nga xamante ni doo bokk ci kuréel gi nga xamante ni seytaane moo leen di noot, moo leen di mën. da nga bokk ci kuréel gi nga xamante ni seytaane mënul ci ñoom lenn.
mooy kuréel bi nga xamante ni moom la yàlla waxoon ne inna ibadiya laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaaka min al-ghaawin. kon na nga bokk ci jaamu yàlla yooyu nga xamante ni yàlla wax na ne yaa seytaane mënoo ci ñoom lenn. kon bul bokk ci ña nga xamante ni ñoom ñoo topp seytaane. ñooñu nag mooy ña nga xamante ni ñooy ñu beew ñi. soo bëggee àgg foofu nag faaw nga di sellal li ngay def. faaw nga di sellal li ngay def. kon bépp jaamu yàlla booy def rek, rawatina jaamu yàlla yu ngay def ci fukki fan yi mujj yi, na nga ko sellal. na nga ko sellal ndax wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. digalu ma leen lu dul ñu jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla joo xamante ni dafay ànd ak sellal. ba tey tamit Anas nettali na ne Anas bun Malik ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yactakifu al-ashra al-awaaxira min ramadaana. ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon def ixtikaaf dafay ixtikaaf ci fukki fan yi mujj yi ci la doon dugg ixtikaaf. bu ñu waxee nag ixtikaaf liñ ci jàngoon mooy luzumul masjidi li tafaruqu li taatillahi azza wa jalla, mooy nga taxoog jàkka ja wala jumaa ja pour mun a wéetal jaamu yàlla. loolu mooy ixtikaaf. dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneelu ixtikaaf ne ixtikaaf benn yoon ci at bi moo gën àdduna ak li ci biiram. ixtikaaf nag ci jàkka ak jumaa dong ci lañ koy defee, parce que luzumul masjid la ñu wax. ba tey bokk na ci fukki fan yi mu jego mooy ne guddi laylatul qadr ci fukki fan yi ci la ko yàlla def. guddi googu nga xamante ni yàlla ci la wàccee alquran ndax inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin. ñun yàlla ñoo wàccee alquran gi ci guddi gu barke. guddi googu noonu mooy guddi laylatul qadr. guddi googu nga xamante ni yàlla wax na ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. dégg nga kon guddi googu yàlla dafay si lay mu dogal ay mbir ci lawhul mahfuuz ya nga xamante ni bindoon na ko ci wërsëgu jaam bi, ci diidam, dégg nga ci ay yiwam, wala ci ya nga xamante ni ay xayla. yooyu yëpp guddi gii ci la yàlla di dogal yooyu. yàlla wàccee na benn saar boo xamante ni yàlla mu ngi ko tuddee suuratul qadar. kon di wane ngëneelu guddi gi. saar boobu mooy inna anzalnahu fi laylatul qadr. yàlla wax na ci saar bi ne guddi googu noonu moo gën xayrun min alfi sahrin, moo gën junni ci ay weer. kon boo fa taxawee nga jaamu yàlla ci guddi googu noonu dafa mel ni yaa ngi jaamu yàlla junni ci ay weer. kon benn guddi goo xamante ni boo ci taxawee guddi googu nga jaamu yàlla mu tollook junni ci ay weer, ku nekk war naa profité ci guddi googu noonu. ba tey yàlla waxaat na ne ci saar bi ne guddi googu noonu tanazalul malaayikatu, malaayika yi dañuy wàcc. waaye nag ak jibril mooy waroo, mooy jibril alayhi salaam dafay wàcc. malaayika yooyu noonu ak jibril bu ñu wàccee ñoo ngi wax salaamun, ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni juddit la nekk ku ragal yàlla di dundal guddi googu noonu. kon yii ñu tudd yépp ay ngëneel la yoo xamante ni yàlla def na ko ci guddi laylatul qadr. guddi googu nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne yàlla daf koo nëbbu ci mboolem guddi yi. dañoo wax ne yàlla daf koo nëbbu ci mboolem guddi yi.
ñu ne ni yàlla nëbbee waliyu yàlla yi ci nit ñi ba nga xamante ni mënoo dox xool leen nga xàmmee ne kii kat waliyu yàlla la yaani amuñu mandarga lañ bëgg a wax. noonu tamit guddi leelatul qadar noonu ko yàlla nëbbee ci mboolem guddi yi ndax lan ndax ñi ne nga góorgóorlu rek ci mboolem guddi yi ba nga taseeg guddi leelatul qadar su ko defee boo taseeg moom nga am ci yoon yi. waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne leelatul qadar yenente buy yàlla yónni rek joxaale na la guddi leelatul qadar nga xamal ko sa ñoñ. waaye daal li wér mooy ne guddi googu noonu mooy guddi leelatul qadar moo ngi ci fukki fan yi mujj yi ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iltamisuha fi l ashri l awaaxiri mu ne na ngeen ko sàkku mooy na ngeen sàkku guddi leelatul qadar ci fukki fan yi nga xamante ni mu mujj te nag dafa wax ne ci guddi yu tóoli ci lay nekk ci guddi yu tóoli ci lay nekk ndax dafa wax ne iltamisuha fi taasiatin tabqa fi saabiatin tabqa fi xaamisatin tabqa su ngeen koy wër na ngeen ko seet ci bu desee mooy guddi juróom ñeenteel wala guddeeg juróom ñaareel wala guddeeg juróomeel waaye nag boroom xam-xam yi ñu ëpp dañoo dëppoo ne guddi laylatul qadar mu ngi toll ci guddi ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor dafa wax ne na ngeen ko ut ci guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu ne wala ci guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wala ci guddi ñaar fukki fan ak juróom. borom xam-xam yi nag dëppoo ñi ne kon fi mu nekk daal bu fekkee def nga ay calcul wala ñenn ñi nga xamante ni yàlla may na leen kasfu yàlla uññil na leen ñu xam ne kat guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mooy guddi laylatul qadar bi am ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet guddi gi daal dafay tuxu dafay tantaqilu fa takunu fi aamin laylata 27 masalan wa fi aamin axiru laylata 25 taban li mashaatillahi wa xikmatihi mu ne am na ñu wax ne déedéet dafay tuxu comme at bii comme nga jël 2022 mun naa nekk ci guddi ñaar fukki fan ak juróom ñaar ñu ñëw 2023 mu nekk guddi ñaar fukki fan ak juróom ñu ñëw 2024 mu nekk guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu ne daal guddi gi saxul ci benn place waaye nag dafay tux am borom xam-xam yoo xam ne si ñoom loolu lañu wax ca boo demee ci Fatxul Baari ci sarxu téere googu nga xamante ni mooy Saxiixul Buxaari moom tamit loolu la wax parce que boo demee moo ngi lay wax ne la wa rajixu annaha fi witrin min al ashri al axir wa annaha tantaqil mu ne daal li ma gën a yaakaar daal mooy ne moo ngi ci guddi yu tóol yi waaye nag dafay tuxu ne kon li nekk ci ngëneel ci guddi laylatul qadar yooyu yëpp xam naa mënuñ koo wax ci benn bés waaye daal nañ ko sàkku rek buñ ko sàkkoo dinañ koo am nañu yàlla jégleel ñu xam ko te ñu bari nag ci borom xam-xam yi rawatina suñu sëriñ Cheikh Ibrahim moom dafa wax ne moom ci guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñu ne bés wax na màndargaak guddi laylatul qadar màndarga yi bokkoon na ca buñ xëyee suba teel dafay taw bi dina jaxasoo ak bani bu sujootee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ gis jeexitulu ay ban ci jëm bi ñu ne bés boobu noonu saxaaba yi ñu ne guddi googu noonu moo ngi tolloo woon nag guddi laylatul qadar googu noonu nga xamante ni moo nekkoon ci bésu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar
kon saxaaba yi tamit kazalika wax nañ loolu. bu tey Cheikh Ibrahim tamit wax na ne ci ay calcul ci chiffre mu ne boo demee ci saar bi moo lay génneel bés bi saar bi ci boppam moom fa la génnee bésu laylatul qadar ndax mu ne boo calculer yàlla tudd na baat ak laylatul qadar ñetti yoon ci saar bi. boo demee ci saar bi yàlla mu ngi tudd baatu laylatul qadar ñetti yoon na inna anzalnaahu fii laylatul qadar benn ngi noonu wa ma adraaka ma laylatul qadar ñaar ngi noonu mu soog see teg ne laylatul qadar ñetti ngi noonu dégg kon soo jëlee baatu laylatul qadar boo ko calculer dafay jox 9 lettres 9 xuruf la lay jox dégg nga qadar si boppam ñetti lettre la dégg mu tudd ko kon ñetti yoon loolu laa bëgg a wax mu tudd ko ñetti yoon boo jëlee ñett tura nga darbu ko ci 9 la lay jox 27 kon 27 bis yaa ngi noonu. am na sax ñu wax ne saar bi ci boppam boo ko jëlee xaraf par xaraf wala ma ne baat par baat boo ñëwee ba ci salaam hiya googu noonu dafay tollal 27e baat bi kon mu lay wan ne la 27e jour bi mooy 27e guddi 27 moom mooy guddi laylatul qadar. kon ñoo ngi ñaan yàlla lépp lu yàlla dig ci ay jaamam ci guddi gi ñu ñaan yàlla jox ñu si lu lëw ñoo ñaan yàlla barkeel suñu yëngatu ak suñu daal yëpp wa ma daalika ala llaahi bi aziizin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa